mën a tooñ ba madde taali la Seex Tijaan Al Maktoum waxoon yàlla suñ borom dolli yërmande ca moom te taas ñu ci barke jëmm ju baax a ngoo ñeena jigéen bu ko moroomi jigéenam nobee fu góor ñi jëm président Ousmane Sonko de damaa yaakaar na nag maanaam moom sóoraal na rek dëkk bii am na fi noonu lii tegoo ko fenn yaa el président El Malick Ndiaye ak président Diomaye Faye président Diomaye sax léegi ci tooñ gi la bokk yéen seen noonu yi bëgg ngeen tolox ngeen sañse bii ñuy wax ngeen di ree xanaa xamoo ree Macky Sall dañ daan jàpp nit moo tax teeñi Macky Sall yëpp song leen ci seen ree yi man de tiit na yàlla bu procureur auto-saisine de photographe bii moom lañ ko war a jàpp ndax photo bi daa porté te daa rafet téere bi dañ ko war a téere yi dañ leen a war a jàpp yéen ñi ñaawal président ak premier ministre ak président assemblée loolu de xanaa yéen a ngi koy doog a dégg ci réew mi moom président assemblée nationale ànd ak premier ministre ànd ak président de la république yéen sol lépp téere Sénégal yi ñaw yéen a ngi koy doog a gis de ba tey noonu yi nee neen wërta am ak ci garaaw béreef nan jàll waaye boo dëkkee ci réew amee noonu nga xam ne dañoo bëgg nga torox chaque jour ngay gën di yànj di sañse président Ousmane Sonko lépp la complète macha allah car macha allah photographe Ousmane Sonko sax yëmutu benn photographe bi xoolal bii pose nga doon te li may wétti wóor su ma doon photo wallaahi du ma photo bu mel nii procureur nag ñu ngi xaar nga auto-saisine waaw da ngaa war a auto-saisine ndax lii provocation la dañoo provoqué paayu dëkk bi waaw paayu màggat yi waaj a dee ab photo rek dina leen a rey bu ngeen jàkkaarloo yàlla di ngeen xam lu ngeen wax yàlla daal ñun dañoo am ku ñeen ñi ci dëkk ba mu sañ-sañu dee léegi poson réetul naatu leen xeme naatu leen dara léegi daal photo ngeen di xaroo photo nit sorub sañ-seem photo wu ngeen dee mbetey weñ waaye suñu paay dëkk yi gaaw nañoo dee de suñu paay dëkk yi de photo bii dina indi moor ci dëkk bi de ay moor wallaahi lazim ni Macky Sall ak ñi mu àndaloon doon rayee suñu gone yi noonu la photo bii na la rayee paay dëkk bi paay Macky Sall yi sax laay wax waaw Macky Sall dafa ànd na ki defee am ñuy ray booy yi waaye Sonko dafa ànd ki tërëm ak i photographe am ñu na la ray paay yi paay Macky Sall yi dooru fayu paay yi dee de waaye photo bii nag wax dëgg yàlla procureur dina ci auto-saisine moom waaw wax dëgg yàlla téer bi da nga xaar sa wàll den la jàpp ndax sa ñaw bi dafa rafet car macha allah waaw photo bi ñëw ne may leen mu ñëw ñoom ñett ña ànd nag war a ànd billahi lii yéen a ko ci jublu yéen a ci jublu lii yoon dina dal seen taalibe yooyu si boppam di am ay doom yi du ci judd di gëm Soxna Aida moom dañ ne ko yow ñii maa leen téyel ma ñii moom mu téye ñooñu ay taalibe mais dañ koo dénk rek Soxna Aida ki moom affaire bi kan la cuul nu mu sant Soxna Aida nu mu sant moo créé lii da ko fee fekk léegi kon ana Soxna Aida boo ko waxee dara doo ko doon moom lu mu fi fekk la rek du yëgam borom ne ko téel ma lii te boromam ñëwul jël si ko léegi ku ko bëgg a jël si te boromam ñëwul day bañ ba boromam ñëw jël si ko man de soo ma dénkoon waaw wala ko kenn laa waaw ba ma dénkoon na koy waaw léegi ku ko dénk anamu kenn gisu Cheikh Béthio léegi ba mu ko koy dénk ana ñii naan du ko fi yore du ñu ngi fi woon léegi nga bàyyi ba ko borom dénkaane dem nga ne kii liñ ko dénk da koy il faut mu jox ma ko kan la koy jox kan Aline moo wax la benn affaire xam nga sénégalais da dund gu yomb moo waroon a am ba pare ñi topp Soxna Aida yëpp ñi fay toog yëpp fi muy toog ñu ko maga nga fa du dégg ñu mu maga nga fa ñu ko mën a jura nga fa ñu mu mën a jura nga fa léegi ndax mbooloo boobu matut casting bu doon film la ma ne la mën nañoo jouer parce que casting bi mat na film nag saa bu casting bi matee da ngay tourner day tourner Aline day tourner nii Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum daf daan wax bu am solo
maa la gën le nee na kenn du ci xeex mais li nga yor baaxul nopp mënu koo dégg Alioune ba pare ñii génn di attaque xam nga tey li mu nekk nii dafa am njiit loolu bu ko neexoon lii yëpp dañ mais bu ñu waxal njiit lu mu waxul ñun dañoo am ay kilifa ñoom Serigne Mountakha suñu Serigne lañ ginnaaw bu nit ñi di wax nii bu ñu waxee dañ koy def mais da ngay bàyyi ba ñooñu def mais léeg-léeg nit ñi di wax lu ñooñu santaanewul kon yow da ngay demee sa xol mais kenn santu la du dëgg te ñooñu lu rafet lañ soxla patriote léegi kan moo ko mën a génnee ci patriote léegi ñuy génn di ko attaqué xam nga ñan la en tout cas moom na waaj soxna Aïda na waaj de dafa bëgg ko xam ne ay nit a yoru yat ne kenn du ko fi bëggee muy Sonko ak Diomaye ay nit ñoo fi toog nii walla Alioune ay nit ñoo fi toog xam nga man Diomaye ak Sonko yoruñu sama kër defuñu fa fukki dërëm dañoo ñëw wax ma mu doy ma ànd ak ñoom diiran bi xaar tollool danga koy xaar Alioune bi ñu ñëwee ndax damaa ñëw rek def émission bi am na diiran bu xaar jaadu dama la koo xaar une heure de temps mais am na ko xam ne xaar jaadu na fa bu xaar jaadootul lu ma lay wax Alioune xanaa doo def émission bi léegi nguur gi ndax diiran bi xaar jaadu jotagut ku ne di mballi ba pare ma jox la benn technique benn affaire est-ce que xam nga diggante simmee kook sol foog yaramu neen ci digg bi ñëlee fi jóge liñ fi yàq golo da koy yàq ci toolu xaal donc diggante bi ñuy summee diggante bi ngay sol mbubu di sol mbubu foog dumm ci digg bi mais Alioune gars yi nangu ñoo sol mbubu te biñ fi nekkee ñoom dañ ñu doon solloo mbubu léegi ñu ne dumm nañu def waaw non loolu nag Alioune gars yi biñ fi nekkee tey ma wax la benn affaire Macky Sall ñaata at lañ ko may fukki at ak ñaar léegi bu liggéeyoon est ñii ñaata at lañ fi def 1 an 1 an lañ defagum waa léegi yow ki def 12 ans bu baaxle woon est-ce que jooy dina am kon borom 12 ans yi moo ñu yóbbee jooy moo la yóbbee lii borom 12 ans yi moo ñu yóbbee déet ñii përte guñu kat bay pëtët Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye përte guñu bay pëtët gars yi di pëtëtëti de xoola Alioune ma wax la dara waxal réew mi ak waxal sa bopp du benn wax sa xol ak wax xolu nit ñi du benn xoola kan moo ñemee toog fi werante ni Bougane du jàmbaar kenn sañu koo wax gëm sa bopp lay jàmbaar déedéet lépp Bougane personne Bougane waa léegi xoola Bougane ci boppam jàmbaar la mais xoola waxu réew mi boo ko indee dañ koy waxtaane laa wax pencoo ko du dëgg Alioune sa papa moom kër ga de mais am na loo xam ne bu ko bëggee def foog mu waxtaane sa ak yow patriote laa waa dëgg lu ma wax la waa léegi patriote laa pourquoi patriote laa indi problème moo ma jaaxal patriote laa rek léegi ñu bëri te soxna si internet bi ku ci nekk di ko traité nu mu la neexee est-ce que xam nga commentaire mun naa la ci wax dara lu xam ne pour nga dégg ko est-ce que xam nga lu tax nit ku ñuul baaxoo nit bu nit di sëy ñu xaxar ko lu tax dafa bokk ci suñu aada am na ñu xam ni bu ñuy dem sëy yaa ngi dégg duñ leen xaxar doom bu ci juddu nag day bëgg ñu xaxar yaayam parce que xaxarlu sa ndey mun ta weesu dem ci commentaire di bind nonsense dañ la koy delloo. kon saagakat yëpp xaxaruñu woon seen ndey bi muy sëy ñooy dañuy xaxar seen ndey nag xaxarlu seen ndey. ku ma saaga yaa ngi xaxar. voilà ma wax la benn affaire ma tegalaat la beneen affaire tamit te xamuloo voilà bëri na ñoo xam ne dañuy jàng ba ni ar ñëw di bind boo xam ne jaarut yoon xam nga lu koy indi. sa papa di la fayalee lu lewul. mu ne. Alioune am na ñoo xam ne dangay laaj fii ñu topp di bind ba keroog ngay pare naan dañ lay wut lu la naqari seetal njàng ni mu mettee amoo benn xalaat bu dul nit ku toog nga koy bëgg lu ko naqari nee da ngay bind pour am lu ko naqari waxal.
lii la sa baay fayalee moo lewul ba pare xoola ñiy attaqué soxna si yaa ngi dégg xoola dañ koy attaqué wala attaque bi kan moo leen yónni xoola kenn ku si nekk parti xoola dañuy politique ñun ñëpp mais nit bu waxee intérêt général ñun ñëpp lañ koy war a ànd ak moom Aline waru ñoo nekk ci réew di xasante parce que xam nga Aline lan la ku ci nekk yaa nga sa défaut man mii maa ngi défaut bu ngand yow yaa ngi défaut waaw léegi dama lay wax ba pare sa défaut ak sama défaut ak défaut Pape Ousmane est-ce que moo ñu dajale seen taraanga moo tax ñu ubbi seen taraanga kan moo tax ñu ubbi ko téléspectateurs yi pour ñu xam lan moo xew information normale léegi télé ndeysaan Aline da ngay def xibaar ba pare da ngay déglu xibaar ba pare jël sa téléphone di woo nit naan ko dégg naa Aline ak Pape Ousmane ak Jimbori ñuy wax nangam est-ce que dëgg la buñ sonal nit ñi buñ sonal béer ndaw du mel ni lem buñ sonal nit ñi tuddee na Marème Faye Sall doom est-ce que ni may dégg kooku politicien la ñoom am na ñoo xam ne dañuy jël sant bi mbubboo ko di ci politique kenn yónnuwu leen dañuy jël sant bi man Ñas laa sant waaw sëtu Baay Ñas la lu ci waaye man bu ma neexeen ma taxaw ne sëtu Baay Ñas la waaw ma ne li may wax nëbbuma ko bu ma neexee ma ne sëtu Baay Ñas la waaw léegi lu ki nekk waaye yéen yàlla sunu borom daa wax ne diw sëtu diw moo gën diw fan la ban alxuraan la ko yàlla bind génne leen aaya Baqara ba Naas fan la yàlla bind ne diw a gën diw ku la gën mooy ki la gën a ragal yàlla ki la gën mooy ki la gën a ragal yàlla moo la gën waaye yéen bu defee lu baax rek foog mu amay xaj yu génne di wóowi ñu bëgg ko diaboliser bis ni ki tey mayetuma kenn ku bokk ci Gueule Tapée muy génn si daa cuun ak moroom laa ki yem di génn fii di wax dara ki Soxna Aida ku ko fi defatee chaque jour ma taal la live amul ci yéen kenn ku mën a taal live 700 xool 1 million kaa di ko seetaan te bu ma taal live ñëpp may déglu man Gueule Tapée Amadou Ba la soutenir ci élection présidentielle yi mooy bi ko Macky Sall joxee 60 millions yi ak parado bi yónni ay taalibeem ñu dem teeru si Amadou Ba à Paris vidéo yaa ngi fi ñoom Aïssa Danso ñoo teeru fii Amadou Ba boobu ñun ñoo ngi dem di diaboliser ji Amadou Ba jour boobu lañ ma dóoree bombe à gaz bi ci bët jour boobu lañ dem dóor ma bombe à gaz bi li may wax ñoom Mariama Dieng waa parce que yëpp bëgg ñu koy seede ñu dem di diaboliser Amadou Ba moom mu jug moom Gueule Tapée yónni ay taalibe ñu dem accueillir Amadou Ba politicien bu mag la woon recevoir na un parado et 60 millions à palais présidentiel de la République du Sénégal biir palais Yaay Fatou Diagne moom moo dox li nga xamante ni moom mooy audience bi